حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني wàllu wala duniyaat ci réalité boobu la Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif fessé muy benn ci ay gradam benn ci gradam bu ko permettre mu siéger mais xam nga bu ñu waxee Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif siéger am na ñu bare seen problème mooy ndax Cheikh dafay siéger ci temps wala day siéger ci espace siéger wu ci benn siège wul ci temps siège wul ci espace pourtant xaqiqatu tayyib bi ñuy wax mais secret bi moo koy jox mais xam nga lu tax siège wul ci temps siège wul ci espace bu mu ci jëloon rek mu tënk ko bu doon ci temps le siège dañuy wax ni dund na zamanam ni ko Seydi Mouhamadul Bachir waxee ba zamanam jeex na kon tempsam jeex na durée de vie bi mu fi amoon jeex na dootul mën a duggaat ci beneen temps bu siège woon ci espace dañuy wax ni Aynu Maadi ba mu nekkoon wala ba mu ñëwee Fès génn àdduna denc nañ ko jeex na ku demul Fès mënoo ko teg bët mu lànk ni du siège ci temps du siège ci espace mais ñu laaj ko ni ko ci lan lay siège mu ni ci zikr salatul fatiha ci zikr lay siège ni muy siège ci zikr mooy moment bu nit ki jëlee kurusam bu demee ba nekk en communion ak borom bi subhanahu wa taala rek nga xam ni dara doxatul digganteem ak yàlla mi ngi yëg réalité uluhiyat yi xolam mi ngi koy sentir réalité uluhiyat yi ruuxam mi ngi koy sentir nga gis bët bi commencé di leer bu bët bi leeree ba mu defe ni amatul lu dox digganteem ak yàlla rek espace intermédiaire bi génn bu espace intermédiaire bi génnee muy xool lii di leer lan la gis sang bu tedd bi di Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif li ko Cheikh Tijani di jàngal mooy ci zikr le siège wul ci temps siège wul ci espace ci zikr le siège léegi nag looloo tax hikma bu ci taalibe bi mën a dégg mooy kuy zikr salatul fatiha moo ko mën a gis Muhammad el Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Yarama Sayyidi Muhammad el Cheikh Yarama borom Medina Cheikh wa sang bi el seul pour une âme vivait son zikr et la rédemption du cœur sang bi est le seul remède pour une âme purifiée son zikr et la rédemption du cœur.